kàddu yii ñu nu sant ñuy wax ko te ñu lott ci lool ngir ay mbir yu bari daa bokk ci kàddu yi ëpp solo ci woote bis bi ndax bis bi bu ñu ko wootee mooy bisub sargal ñu ciy sargal ñu ràññeeku ñu xam ñoo xam ne ñu ko yelloo lañu ndax seenu liggéey boo xamee ne ñu ngi koy def ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci seenu liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def ci yoonu murit ñu leen di sargal ñooñ ñi ko yelloo bëri nañ lool waaye ñii fi teew ñu leen di wane kus néew ñu teewaaleel mboolem képp koo xamee ne amoon nañ yéene ji sababu bis bii kon loolu la wonewaat liggéey bi fi mu toll ñu gën a ñoŋalaat liggéey bi gën a setalaat liggéey bi ba tax ñu tànn thème bii nga xamee ne day dëppoo ak turu kër gi muy média turu kër gi di Rafah di yëngu ci wàllum tas xibaar di yëngu ci wàllum wone ay mbir ak yu ni mel tax ñu tànn thème bii nii ngir waa dëkk bi ñooñ dëkk bi gën a xamaat lan mooy média wala sax ñu ne Sénégal wala ñu ne Afrique wala ñu ne monde entier gën a xamaat lan mooy média ndax boo nee benn ñaar ñett ci puissant wala ci yi ëpp doole ci adduna bi média danga ko ciy dugal kon yàlla na ñu xamalaat nit ñi wàccuwaay bi mu am li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci ay lor ci buñ ko jëfandikoo ci anam ganeen gu bokkut ak gañ ko waroon a jëfandikoo loolu la bokk la ci ni ko noonu ni ma ko waxee woon léegi wane ay ñoo xamee ne ñu jara wane lañ ñu jara sargal lañ ñu ko yelloo lañu ñooñu it ñu def ko ngir ñu nekk ay roywaay ñu mel ni ñu ñoom Rafah TV bu amoon ay millions wala mu am lu gën a gànjaru ci mbir dana ko jël jox leen ko waaye doy na sëkk rek wane leen ñaanal leen wane ne ñii kat ay royukaay lañ kon loolu mooy sabab bi ak gën a ñoŋal liggéey bi bu dee Rafah TV naam ñetti at la ñuy wax ne moom la ñuy célébrer wala bisub sargal gi tombente ak ñetti ati Rafah TV waaye amuk Rafah TV ëpp na ñetti at am daa am ñaari anami am yu am muy amuk gis-gisu xalaat ak amuk loo xam ne lu ñu jëmmal la ñu di ko gis am gi mu am nag nekk ci ab xalaat ak di ko jéem a jëmmal ci dara ci jamono yi 2016 ki sos kër gi di Murtada Rafah yi yàlla dogal ci xamante bi jaare ci li ñuy wax groupe bi WhatsApp yi ñu daan ci nekk yaakaar naa ki mel ni suñu maam Cheikh Mbacke mii ak Cheikh Baye Niass mi sama ginnaaw dañ man témoigner ci lii may bëgg a wax muy ku nekk xam na ne Murtada Rafah yi ak Muudu Mbacke Touré moom it di kenn ci kër gi ak ñu mel ni ñoom ku xam WhatsApp ku xam ahlul majalisul ilmi ku xam alkitab wa sunna ku xam ahlul hadis ak yu ni mel wala ku xam alxaqu saabit wa ku xam qul jaa alxaq groupe yooyu noonu ku ko xam rek da nga xam Muudu Mbacke Touré di nga xam Murtada Rafah yi wala groupe bu comité bi ñu daan ci yëngu daan tasaare ay audio ak yu ni mel booba mën naa Murtada mi sos kër gi xamante wut ak sëñ Rafah xamu ko sax nag laay wax aslan waaye ci at yooyu noonu yàlla dogal ci palaasu waajuram Serigne Cheikh Fall ñoo ngi koy nuyuwaale ak Serigne Cheikh Gaye la toog mbokk ñëw fa yor téléphone di diglu Serigne Rafah mu dégg ko ne ko kii kan la mu ne ko kii de Serigne Ahmadou Rafah yi la tudd mu ne ko lii muy def lu mu ne ko xutba mu ne ko fu mu koy defee mu ne ko ci barab sàngam da jumaay seen El Hadj Ba ji nekk Aliya mu ne ko fu ma ko mën a toppee mu ne ko am na site internet bu ñuy wax istixaama moo koy teg foofu ñu fiy jaajëfalaale istixaama bu baax a baax ndax dañuy wax ne peccum moom mu tàmbali di ko ci topp di continuer liggéey ba mu daan def waaye teewul lépp xalaatu média mi ngi ci moom ba bis di ñëw mu gis ne lii ngay def ci groupe WhatsApp yi kat am na solo waaye waras na koo gën a mën a yaatal war naa mën a nekk beneen participation bu gën a nekk lu yaatu war naa nekk beneen anamug liggéey tax mu sos këru Rafah TV bi mu koy sos kon loolu moo doon sababu sos gi tur wi ginnaaw ci diggante boobu nag
moom wax ko ne ko nun kat dañoo bëgg a amal kërug média goo xamee ne Cheikh Ahmadou Rafa yi foofu la bàyyi ko kon yaar yooyu mooy sababu sosu kër gi ak sababu sosu Rafa TV yàlla dogal bi muy sosu mu sosoo ci lu ëpp ci luy sosu rek fa muy sosoo maanaam min la shay ci lu du dara rek tey bi hamdulillahi wa ni'matihi Rafa TV mën naa teg ab caméra wut ab studio mën naa def en direct wala nangam ak nangam waaye ca cosaan la ci fi mu dooree caméra yi li may wax sëñ Seexuna Kan mi may jàkkaar lool ndax kenn jiituwu ko ci kër gi mën na ci témoin li ñuy wax Canon maintenant suñu bàkke say ñoom ñooy gën a xam xeeti caméra yooyu noonu Canon ak yu mel noonu lañ dooree nga xam ne danañ enregistré émission ba ci yàgg sax batterie bi jeex fay bu ma juumul mënumaa teewlu ci mbokk yi ñu fi teew waaye enregistré naa ku mel ne suñu bàkke ju xudar enregistré nañ daaree kaamil émission ba ci yàgg mu fay ñu toog di chargé waat chargé bu mu amaat tuuti courant ñu jëw jëlaat ko branche la waat di chargé daanañ enregistré émission ba ñëw mu ami jafe-jafe yàqu Cheikh Ibrahima Kébé enregistré nañ émission ba pare mu ñëw ami jafe-jafe daal di yàqu loolu ci ak ndoorte la woon ñuy dox li naan di dox dox yi nu gone guy raam di jéem a góorgóorlu lépp nag ci sunuy moyen ndax mën a dem fenn loolu yàlla di ñu defal tawféex ñuy jaar ci loola di dem ñuy jaar ci loola di dem ba tey suñu borom waral lii kon Rafa TV jànkonte yooyu ba mu jógee ci loolu la jànkonteel waaye bi mu dikkee daa fekk fu média bi nekkoon mu am fu mu ko yóbbu loolu nag du ma ko wax tax suban ne damaa nekk Rafa TV yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp di suivre média Touba bi xam nañ ne bu baax a baax ne laataa Rafa TV di ñëw production ci émission gaa amoon na production ci ay émission ñu ci bëri amoon na fi waaye ni ko Rafa TV defee ci ay production bi ci Rafa TV def yaakaar naa moom mooy ki ci jiitu du ma ne amu fi woon amoon na fi nag moom yu am solo amoon na fi waaye ni mu ko defee moom mooy ki ci jiitu ndax daanaka bi mu dikkee rek moom loolu moo nekk yitteem wuute ak mën naa am ñenn ñi nga xam ne ñu boole lenn ci production ak dem di yëngu gën a yëngu ci wàllum xibaar wala wàllum yu mel noonu waaye moom daa gën a concentré ci production waaye production bi nag jekk yëngu ci daa xool li nga xamee ne moom la dëkk bi méngool ak li yelloo ak dëkk bi mu jéem a duglu ci loola te loolu da ko defee ci ñaari anam yi rek diini yan ak ijtimaa yan diini yan awwalal bi ci njëkk mooy fexe ba xutba suñu Rafa yi bi moom nu mën a def ajjuma ju jot dana dem taataa am na émission yu fi jiwoon a jaar yu mel ni kàggu gi wala lu mel ni mawridul zamaan wala yu mel noonu yooyu yëpp aju woon ci diine ji waaye yëmu ci it nag ijtimaa yan mu fexe ba li société bi soxla woo pinc mi xool li nit ñi di jàmbat la mu wutal ko émission bam ku xam lu ku nekk xam na ni dëgg la politique ni ñu ko xamee fii ci Sénégal jëlul benn émission ne émission politique la waaye dana la woon ci biir émission yi loo xamee ne yow da nga ci mën a jariñoo ci biir ci politique waaye ci anam goo xamee ne day dëppoo ak réew mi rawat na nag mu dalal ci koo xamee ne da koy jaare ci njàngalem Serigne Touba kon loolu ay émission la yoo xamee ne Rafa daan na ko def ak yeneen ak yeneen ak yeneen bi ma fi doon tudd émission yi nga xamee ne def na ko fi Rafa bëri na man ngay tudd lu mel ni sunu